مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم tural sumiha deggefoon na tasbihu tahaami sàbbaalub ñam wa fi kaffi afdalil anaami ci tengal ngën ji mbindeef xitaabu zabiyin waxante kéwél bi kalaamin ci wax moo gisatul muxtarami moo gisat kañu ormal la maanaam daal bokk na ci moo gisay ngën ji mbindeef bokkoon na ci ay moo gisaatam yonente bi tibb ay ñam mu nekk ci tengam ñu dégg ñam wa di sàbbaal ibnu Mas'ud sax nee na bokkoon nan ak yonente bi di lekk nuy dégg nag ñam wa ci boppam di sàbbaal kunna naakulu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa nasma'u tasbihat tahami wa huwa yukal netli boobu Bukhari ak Muslim ak at-Tirmidhi yépp andi nañ ko jële ca ibnu Mas'ud kay waxante yonante bi waxante wu leer moom bari na lool ay nettali mën na noo doyloo nag bii nga xam ne Xatiyatu moo jële ci Abu Sa'id al-Khudri mu ne yonante bi dafa romboon kéwél am ñu ko jàpp yeew ko ci seenub tànt li ñuy wax xayma kéwél gën yonante bi yow mi yàlla yónni yeewi ma dem nàmpali sama ñaari doom te dellu si nga yeewaat ma yonante bi ne ko ah yow kat dañu la rëbbu moom la ndax mën nga maa waatal ne da nga def li nga wax mu waatal ko ne ko danaa ko def yonante bi yeewi ko yëgul dara mu del ci waat te ku xool batt ya gis ni batt yi rës na mel na ne yonante bi daal di koy yeewaat ne ña ko jàppoon waaw te ngeen ma koo jaay ñu ne ko fabal daan la koo jox mu daal di yeewi kéwél ga mu dem yonante bi nag ne bahima yi day bu ñu xamoon ci dee li ngeen ci xam yéen doomi aadama yi kon lu ngeen amati ndawal gu duuf gu ngeen di lekk law taalamu al bahaimu min al mawt ma taalamuuna ma akaltum minha saminan abadan kalaamu dabbin waxi am mbët xadd ataa dikk na fiyaa ca kiimtaan ya bi nafsin ci ab yax sabata boobu sax na xaniinu jizihin xayub ëkk akuk tàndarma xay daañu wax mooy lan qad ata dikk na fi mu'jizatil mukrami ci mu'jisaati kañu teral way wi andi na ci ñaari mu'jiza benn bi mooy mbëttuma waxoon ak moom wax ju leer a leer ba ci des nag mooy xayut ëkk gëm daan xutba bu ma saa di xutba te gannaaw ba nag mu am minbar bàyyi caa taxaw mbëtt mi moom Ibnu Kasir andi na ko ci téeréem bi mu tuddee mu'jizatun nabi daldi ne xadiisu dabbi xalaama fiihi min an nakaarati wal garaaba Ibnu Kasir ni mu ko miine ci tafsir noonu la yéemoo itam ci wàllu ilmu mustalahil hadis maanaam fànn gi jàngale nu ñuy xàmmee hadis ba wér ak ba wérut moo tax mu wax waxin woowu ne xadisu dabbi xalaa ma fihi min an nakaarati wal garaaba ak lu mën di am rek mbëtt wax ak yonante bi wax ju leer moom ñëw na ci téere yu bare bari rawante na ci téere sëriñ bi naka ca mawaahibun naafi zabiyun yukallim dabbun yusallim ni ko Ibnu Kasir andee nag moom daa xaw a gudd net li ba tàmbalee ji
ku ñu wax Hamir ibn Omar moo jële ci Omar ibn Khattab mu ne yonante bi daa toogoon mbooloom saxaaba yi wër ko benn sàmm arab bu bokk ci Banu Sulaym jàpp mbëtt def ko ci lafu mbubbam amoon yéene bu demee wàjj ko lekk ko naka mu seen mbooloo mi am ku ñu wër mu ne waaw kee ñu wër ku mu doon ñu ne ko kee day moo wax ne yàllaa ko yónni mu daal di ñaaj xotti ànd ak doole ba agsi ci yonante bi waat ci xëre wa tudd Allaata ak wa tudd Alhusa ne waat naa ci yàlla asamaan si tiimut boroomu làmmiñ woo xam ne bañe naa ko ni ma la bañe yow mii maanaam daal ni ma la bañe yow mii te Muhammad lay waxal bañewu ma ni kenn damay bañ sama nit ne ma dangaa gaawantu waaye kon dama lay daal di rey fi saasay saasa ndax noppal mboolem doomi aadama yi ndax xam naa ne su ma la reyee ñëppay noppalu ñi ñuul ñi weex ñi xong ñëppay sant Omar jóg fi saasa ne yonante bi naa ko rey yonante bi ne ko bu ko rey xanaa xamoo ne ku lewet dëgg-dëgg daanaka ab yonante la ku amee jikkoy lewet dëgg-dëgg daanaka rek ab yonante la yonante bi ne sàmmu arab bi waaw xanaa soo ma fekkee ma toog ñi wër ma nga war a sàmm orma waaye doo wax ak man ni nga waxee ak man sàmm bi ne yonante bi damay wax nag nga di ma tontu waat naa ci xerim yu tudd Allaata ak yu tudd Alxusa ne bu la mbëtt mi gëmut duma la gëm mukk yonante bi ne mbëtt yow ci sa bopp koy jaamu mbëtt ne ko yàlla sama borom rek laay jaamu mu ne ko man mii maay kan mu ne ko yaay ki yàlla yónni nga mottali yonante yi ku la gëm texe ku la weddi torox te alku fawu ni ñu indee wàqante yonante beeg mbëtt ma ci ay baati arab xaw naa gudd waaye dama ko gàttale noonu ci waxi wolof rek foofu nag fa la sàmm arab ba waxe ne duma gis kat jëmm bàyyi ba mu dem may topp watiit waat naa ci yàlla ne na ma waxe woon ne ni ma la bañewu ma ni kenn mën naa ne léegi ni ma la soppiwu ma ni kenn yow laa gën a soppi sax ci sama yaari waajur yaa ma gënal saa bopp yaa ma gënal samay waajur dama laa soppi ci sama biir ak ci sama bitti maa ngi seere ne laa ilaha illallah di seere ne yow mi itam yàlla la yónni yonente bi ne sant naa yàlla mi nga xam ne moo gindi sàmmu arab bi ba mu dugg ci lislaam ne ko nag lislaam moom faw mooy féete kaw lépp te dara mënu koo féete kaw waaye nag lislaam mënta ñàkk julli te julli mënta ñàkk jàng alquran mu ne ko kon nag jàngal ma dara ci alquran yonente bi jàngal ko qul huwallahu ahad mu ne ko dolli ma li ma dégg kat mësuma dégg lu ni neexe ci man mukk yonente bi ne ko qul huwallahu ahad jooju day moo ne boo ko jàngee benn yoon day mel ni jàng nga ñetteelu alquran maanaam boo defee alquran ñetti xaaj day mel ni jàng nga benn ba boo ko jàngee ñaari yoon mu mel ne boo ko defoon ñetti xaaj ñaari xaaj ña boo ko jàngee ñetti yoon nag mel ne jàng nga léppi alquran ñett li ma dafa gudd nag wéy waaye liñ ci soxla woon moom muy seere si mbëtt mi seere ne nga jimindeef mi yàllaa ko yónni moom ñëw na ci liñ jota nettali xayut ëkk ga
xay gëléem bu dee nàññ di woo doom ja te woote ga ànd ak yërëmtalu lool noonee muy nàññe di woo doom ja di yërëmtalu daañu ko tudde xay. dafa amoon ak kub tàndarma goo xam ne doonante bi amagut li ñuy wax minbar bu daa xutba da ca daan xutbaa bañ ko defalee minbar nag mu bàyyi caa xutbaa na nga xam ne moom la ëkk googee doon yuuxoo ka binnee ka metitlu loolu ñuy wax xayub ëkk ga. moom nag dafa siiw lool te leer lool ndax daa fekk saxaaba yu bare bari nekk fa. na mu doon yuuxoo nag am nañu ne da doon yuuxu mel ne gone, am ñu ne da doon xay amee kàddu gëléem mel ne naaga guy woo doom ja, am ñu ne da doon luur mel ne aw yëkk. yonente bi nag dal jóg fab ko dar ko ci boppam, dar ko ci jëmmi boppam, mu door a xaw a dal ndànk-ndànk di binni ndànk-ndànk mel ni gone goo xam ne dara di yuuxu yaayam fab ko taf ko ci boppam mu tàmbalee noppi ndànk-ndànk jëm ci nag ak dal muy jëm ci noppi bu rëwër. yonente bi ne su ma ko defutoon nii mooy fab ko dar ko ci sama bopp kon ni mu doon jooyee ko yuuxoo ko binni noonu lay def ba bis penc du bàyyi. mooy law lam ahtadinhu laxanna ila yawmil qiyaama kaana nekkoon na yazooru di siyaare manzilahu këram ga ridwaan kay yu bajjilahoo ngir mu màggal ko. bokk na ci ay mu'jisaatam ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana daana ñëw ci moom di ko siyaare di ko ormaal ak màggal. min ha bokk na ca mu'jisaat ya toyoorun ay njanaaw mursalat ni di ñu yabal xalaa dawit taxadumi ci waroom rëylu ga. naxaa jublu woon na ilal bayti jëm ca néeba alxaraami ba di buñ ormaal li kay yasira ngir mu mujj dan xidaamin di borom ak màbb. mustadrajun ku ñu jay minal anaami ci mbindeef yi lil jahli ngir réere ga bil muhazzami ca kañu màggal. wallahu waaye yàlla jàlla màgg na faala def na bi jay sihi ca xarem ba bi jay sihi maa faxala la mu def bi jaahihi ci daraja yonante bi. wa jaxalate mu def kay defu mu seen pexe filiha mi ci ak ndof mbaa ci ngëlëmte mbaa ci cànkute al yaham dañuy wax ne mooy aljunuunu